Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. bismillah barke borom Tuuba. an ibni umara radiyallahu anhuma an rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innama masalu saahibil qur'ani ka masalil imbilil muaqqala in aada alayha amsakaha wa in atlaqa daabat muttafaqun alayhi. ibnu umar yàlla na yàlla doon leen gërëm ñoom ñaar. Abdullah ibn Umar nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na innama masalu saaqibil qur'an naka misaalum borom alqur'an mooy ki nga xam ne dafa mokkal alqur'an wattu ko ka masalil ibilil muaqqala nee na dafa mel ne mi ngi mel ni ki giléem gu ñu yeew in aada alayha amsakaha su fekkee yaa ngi koy bàyyi xel di ko nemmiku te yeew googee nga xam ne yeew nga ko da nga koy mën a jàpp tayit da nga koy téye jamono bu nekk. wa in atlahaha daabat su fekkee nag maanaam da nga ko boyal ci ak ñàkk a yeew maanaam daf lay daal di rëcc dootoo ko mën a maanaam téye ngir ñàkk yeew googee nga xam ne ñàkk nga koo yeew day rëcc. mbokk yi misaal moomu nag day jëm ci maanaam ki nga xam ne wattu na alquran mokkal ko mu nekk ci ab dënnam su fekkee nekkul di ko nemmiku di ko nafar muy muraaja alquran ja da koy daal di rëcc moom. su fekkente ne nag maa ngi koy bàyyi xel saa su nekk di ko nafar di ko jàng day sax nag ci ab dënnam mokkal gi mu ko mokkaloon du dañ mukk. waaye nag bu dul loolu rek da koy rëcc te bu ko rëccee nag mbokk yi dana jafe lool ci mu mokkalaat ko ndax ab coono bu metti moo cay am bala moo del siwaat waaw ndax bala moo del siwaat rek faw kooka sonn ci lool ngir mën ko mokkalaat. kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñu misaale ki nga xam ne dafa wattu alquran mooy giléem gi nga xam ne dañ koy yeew ak giléem gi nga xam ne dañ koo boyal rek bàyyi ko muy dem jàpp ko day daal di jafe lool. kon mbokk yi dañ ci jànge ni kon képp ku yàlla defal tawfiix ba nga wattu alquran mu nekk sa dënn maanaam na nga koy bàyyi xel saa su nekk di ko jàng di ko nafar ngir mu bañ laa rëcc. loolu mooy li nga xamante ni moo war képp koo xam ne wattu nga alquran rek mooy saa su nekk nga koy nafar lu ñuy wax muraaja di ko def di ko toppaat di ko xoolaat saa su nekk boo xëyee nga jàng alquran di ko nemmiku waaw boo ko mënee weer woo dugg wala semaine boo dugg nga fexe wàcce ko ci di ko xoolaat loolu da lay dimbali ba nga xam ne doo ko fàtte mukk. waaye nañ ci dégg ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa wax ne képp koo xam ne mokkal nga alquran ba pare rek mokkal ko rek bàyyi ko doo ko nafar doo ci bàyyi xel jant bu la rëccee nag dina jafe lool ngir nga mokkalaat ko te it maanaam alxuraan moom la boroom xam-xam boo waxoon rek ne lem denc moom ay yére rek la jig waaye jigul xam-xam moom saa soo ko lemee denc ko rek soo ñëwaatee doo ko fekk ay tànkam la yor moom di dem da ngay dox di ànd ak moom rek waaye saa yoo ko taxawalee benn place rek boo ñëwee doo ko fekkaat. loolu na des ci dégg ni kon maanaam xam-xam des ko war di nafar saa su nekk buñ bëggee muy sax ci suñ bopp muy alquran muy bépp xam-xam waaw métier sax nit ki saa bu ne bu ko dee pratiquer ñu ngi jégalu du ci yem ak koo xam ni moom maanaam mën naa toog ay at yu bari ca du ko def ak ki nga xam ne saa su nekk da ciy nekk du ñu yem ndax boo ci dee nekk saa su nekk rek da nga koy dolli ko waaye doo ca wàññee waaye saa yu cay gëj rek bu yàggee da ngay dem ba mujj lu bari mën na la jaar kon mbokk yàlla na yàlla defal dégg ak topp lépp luñ ci dégg rek suñu borom defal ñu am ci topp. waaye dama koy delloowaat rek ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ wax bu am solo la waaye dama koy delloowaat ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ ndax ku tedd ki moom bi mu ñëwee daa yeesalaat diine dafa li ñuy wax tajdiid maanaam dafa yeesalaat diine ba diine yees lool ba nga xam ne léegi ndaw ñi daanaka booy wax ku mokkal alxuraan ndaw ñi ñoo ëpp ci ñu mokkal alxuraan ay ndaw. kon waajur yi tamit nañuy soññ seen doom yi ci ñuy gën a farlu ci jaamu yàlla gi
rawat na liñ jàng ba mokkal ko ci alxuraan ji ñu ciy gën a góorgóorlu loolu day nekk mbir moo xam ne lu am solo la kon waajur itam responsable lay doon ku ci yóbbu sa doom ba mu dem ba wàcc alxuraan bu delsee ba ñibbisi nga koy soññ ci muy góorgóorlu di nafar saa su nekk nga koy bàyyi xel ndax loola moom day tax lam jàngoon gën a ñoŋ gën a dëgër te it saa boo xamee ni maanaam dem na ñëw rek nga bàyyi ko mu nekk ci li ko neex daanaka la nga koy yóbbuwoon ci daara ji lépp da nga ko seedaal mu ñàkk ko te loolu nag moom kon lu ëpp a def la yal na nu yàlla defal dégg ak topp ba lépp luñ ci dégg rek ñu jariñoo ko di jaajëfalaat bu baax itam suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères di leen ñaanal suñu borom taxaw leen dëgëral leen sàmm leen aar leen di leen ñaanal tawfiix noonu la ñuy nuyoo mboolem kilifa yi nekk biir daara ji di jaajëfal tamit sponsor yëpp yi nga xam ne ñu ci daara ji baywuñ kenn maar poulet Naps Textile Nabi Textile moom ñu ngi koy ziar bu baax di ziare bu baax 3e Modou Mbacke Maar moom ñu ngi koy ziar di ziare mboolem rek sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci biir daayira Nour Daarayni baywuñ kenn mbokk di leen jox daje ba suba incha allah ci beneen xadis in uridu il islaha mastatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah. abonné leen ci YouTube Nour Daarayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.